Fodé bu ci ñàkku bakkan amee mbaa ba ko gënul Tribune yéene kaay ne ma looloo am te diwaanu Tëngéej faatug bakkan am na ca waaye am ca ñoo xam ne am nañ ay gaañu yu metti violence yi moo dikkaat ci tournoi inutile bu football bi noonee la daal di dippee nawetaan moom yéene kaayub des médias bi tournoi inutile de football mooy nawetaan mu ne encore les nawetaan xeexoo yu metti daal di am gannaaw benn but boo xam ne dugg na diggante caw leen la woon ak giif Tribune yéene kaay ne ma ay demi-finale la woon ay xeexoo ak i buuxante daal di jur faatug bakkan grand place ne ma la amoon Demba Diop day daanaka moo bëggoon am démb ci diwaanu Tëngéej kenn moo faatu buñ sukkandikoo ci police bi waaye juróom benn ci bakkan yu rot loolee la askan wa daal di xamle ka faatu na te ñu dëggal ko ñaar fukki at dong la amoon Mbay Ndooy la tuddoon ma nga dëkkoon Jokkul Lamsaar am nay blessé yu métti yoo xam ne am nañ démb ci stade Ngalandou Diouf ñu yàqate stade ba yaxeet pelouse ak vestiaire ñu daal di koy taal tribune ba ñu daal di koy caxat-caxatee poto yeeg barrière ñu daal di sempi banc de touche yi ñu daal di koy sempi Amadou Kane nawetaan moom daal dinay jeex ci diwaanu Tëngéej Vox Populi ne nawetaanu horreur moo am démb ci diwaanu Tëngéej yàq ya bari lool ak faatug bakkan ministre des sports moom mu ngi leen di xupp xamal leen ni lépp loo xam ne sport la ami fitna ci réew mi daañu ko dakkal ODCAV bu Tëngéej moom dakkal na nawetaan yi daar l'exclusive yéene kaay ne ASC Chelsea ak GIF de la woon kenn ñàkk ca bakkanam moom moomee faatu supporteru caw leen la woon critique yéene kaay moom ñeenti bakkan yu rot la daal di xamle jàppali nag lu njiit njaag préfet bu Rufisque day mooy njaag ndax ba mu waree dakkal mbiri yàgg na mu toog di seetaan en tout cas Omicron mi ngi suñum réew président Macky Sall ci direct news ne bàyyi leen tiital gi ngeen ñuy tiital mooy dëgg tribune yéene kaay ne ma président Macky Sall kay xubb na gaay yi nga xam ne dañ ñuy tiital ci variant bu yees bii di Omicron critique yéene kaay ne ma Macky Sall kay wax naa ak ñoom ay dëgg ci lépp loo xam ne nag daal na jëm ci xoqatal gi ñuy xoqatal ci variant bu yees bii di Omicron libération yéene kaay ne moom président Macky Sall kay mooy avocat Afrique du Sud ndax xamal na ña amaloon ndaje ci Ndakaaru ne leen jël ab dëkk daal di koy tëj ne kenn du dugg kenn du génn discrimination la laa wax nañu bàyyi Afrique du Sud mu doxi soxlaam waaye tam nañu bàyyi askan wi nga xam ne ñu ngi leen di tiital Vox Populi ne ma Omicron mi ngi ci réew mi leer na waaye nag ba nii kenn xamul mbir yi nu mu tëddee ndax itam diggante ministère de la santé ak institut Pasteur ak IRSF dafa mel ni déggoo amu fa ministère de la santé mi ngi may xamal ne ñett ñi amoon Omicron ci réew mi ñëpp wér nañ waaye Pasteur la mu leeral mooy ñaari kaa la amoon te kenn kee ca wér suuf su aanee yi kaa yi day lan ca jàpp ci xibaar mooy wér nañu ba ñibbi seeni kër ay contagam ay anesthésiste lañu bokkoon nag ci séminaire boo xam ni ñaar fukki fan ak ñeent jàpp ñaar fukki fan ak juróom amoon na fii ci Ndakaaru Marie Xemes Ngom directrice générale de la santé ne samedi daal lu toll ci ñeenti téeméer ak juróom ñeent ci cas contact la ñu amoon lu toll ci ñaari téeméer ci ñoom tontu nañu suñuy questionnaire Marie Xemes Ngom Ndiaye ci Vox Populi ne Omicron buntu jógul dina laal ñi nga xam ni dañoo amoon ay wopp seen yaram ba nuppi waaye tam daal di faagaagal sunu mag yi en tout cas président Macky Sall waxi Omicron lay bañ dégg nee na bu leen tiital askan wi Sud Quotidien ne Sénégal day ma ngay waajal bu baax a baax xaar dégâts yi Omicron fas yéene ci réew mi ndax duñ ko may mu nokki L'Enquête Quotidien ne ndëpp day le président Macky Sall organisé ci Ndakaaru wax na wàllu djihadisme wax na wàllu insécurité ci Sahel bi wax na it wàllu coronavirus ak tiitalaate gi xoqatal gi laas yéene kaay ne ma Macky Sall kay ay proposition yoo xam ni yu audacieuse la waa ji def nag mel ni na koy wañ loxol àdduna xamal leen ni Afrique it ci lañ bokk Tribune yéene kaay daal di may xamal ne Sénégal day daal dinay xam ne ni juróom-ñetti fan ci weeru janvier la campagne bii ngir élection locale yi di door waaye nag daal dinay xam ne yoon wa ñuy jaar gaa yi ku ko fi teggi Sénégal dina dal ci sa kaw coalition citoyenne ànd sigil Thiès say fas nañu yéene amal campagne électorale bu citoyenne zéro dégât laas yéene kaay ne ma Abdoulaye Dieye ma ko jiite téeméer ci mesure la fas yéene andil Thiès ngir mu soppi xar kanamam génn ci guuta gu mu nekk moom Thiès est ba nga xam ni fa la sampum ndëndëm Abdoulaye Dieye ni dinaa ko defar ba mu mel ni panal ndax nag sama 100 mesures yii 9 domaines de compétence yi laale na ci bu baax a baax Tribune yéene kaay na ma ca diwaanu Fatick it Aliou Faye wan na fa boppam ca ngayo xem moom leader coalition defar sa gox dajale na responsable politique ya fa nekk daanaka ci diwaan bi ñooñi it rafetlu taxaw gi mu yàgg taxaw ngayo xem laataa mu koy yóotu ngir bëgg nekk maire ba Tribune ne ma Wakaamil gëm sa bopp wane na fa dooleem ak candidat am bii di El Hadji Mohamed Gueye taxaw temm ne dana def kéemtalaay kàttanam ngir daan Samba Bathily Diallo Direct News na ca Gambie moom Adama Barrow day daan na leen waaye nag nguuram du neex de ndax opposition bee ko jàppewul ab président de la république réew mi quotidien ne ñëwal fii ci réew mi am nañu république waaye am nañu teer bi nag nee ñu 2022 lay daw ci réew mi diggante Diamniadio ak AIBD 2023 lay daal di daw libération yéene kaay daal di may xamal ne coow la ca poste finance ba tey dakkagul ndax lu toll ci junni ak fanweer ak ñett ci chèque day la ñu séddoo tong-tong ko Abdoulaye Bibi Baldé xam le ni ñi moom chèque yooyu ay agent am lañ am ay chèque yoo xam ni ay signature yu ñu falsifié moo ca am ñoo xam ni sax bindal nañ leen chèque te faatu nañu ubbi nañ chèque information judiciaire waaye nag am na ñuy nekk ca wet ga ngir bëgg mbir mi bu mu jëm kaw 24 heures yéene kaay ne police yi def nag jéego de lu toll ci 2 milliards ci faux billets la ñu teg loxo mbir yaa nga amee ci diwaanu Diourbel Tribune yéene kaay ne ma dawlin biit fraude daal dina
na ciy am l'évidence yéene kaay ne ma ña nga xam ne ñoo fi andi dawlin bi neeñu dawlin bi nag buñ seggagul la defaguñ ko dara ba tax nag la ñu waroon fay ca taxi fayuñu ko ndekete yoo dawlin bu ñu defar ba mu rafine la ñu daaneel ak réew mi quotidien mi dikk ak ñun tey ci tës wi mi ngi ñuy xamal ne ab xale bu am juróom-ñaari at la ba muur mii daal di sàkku bañ ko laajee lu ko waral xam nga lu mu wax nee na ay jinne ñoo ko dugg bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat yendu leen ak jàmm. ñu di ko gërëm bu baax a baax Mantoulaye Thioubou ci yaatal gi soxal boobu lekk revue de presse daa ngeen ko am ci 13h ci rajo bi waaye ci 14h également ci journaluk télé bi mi ngi noonu kon mbokk yi xibaar yi fii lañ ci yem ak yéen Yacine kon xanaa ñu wàcc ci tali bi. Voici Trafic News. Papa Ali Cissé. allo Yacine. ça va noo def. waaw maa ngi sant bu baax. ba poussière beeg ngelaw gi sonal la rek.